bismillah waaye yow tali bi le duñ ci wax mi ngi rey rek tribune yéene kaay ne juróom ñoo xam ne day ñoo bokk benn famille ñoo accidenté daal di dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la gis nga accident boobee waaw yoonu kër ma jabel ba la xewee day allahu akbar diggante benn Peugeot ak benn Seplace la yéene kaay gi ne néew ya day ña nga ca morgue hôpital Alaaji Ibrahima Niass ca diwaanu Kaolack googee bos bobli ne dama ne la juróom benn ci ay doomu aadama yoo xam ne ñoo bokk benn famille ñoo dee allahu akbar Le Soleil yéene kaay ne famille yi nga xam ne day rébellion ba nekk ca diwaanu Casamance lam leen doon dunduloo doy na waar dëkk boobee asumuun la tudd waaye léegi nag génnee nañ leen kon ca jaanama ja termine yéene kaay ne ministère de la santé day suuf sa yëngu na dama ne leen tremblement de terre am na waaw parce que docteur Abdoulaye Bousso day wan na ginnaaw Abdoulaye Diouf Sarr yaa jum wala maa jum yéene kaay déeme jaagi ne dama ne leen lii kay amatul léegi werante mbir mi daal la muy saf mooy tremblement de terre dama ne docteur Abdoulaye Bousso daal dinay bàyyi allahu akbar la ilaha illallah libération yéene kaay ne gendarmerie nationale tam wàcc gi nga xam ne wàcc na ko ca ancienne piste gëlé doy na waar yëngu na lu ci tolo ñaar fukk ak ñaar ci ay xale waaw rawale nañ seen bakkan de génnee nañ leen ca jahanama ga nga xam ne moom lañ doon dund de te xale kat ña ca gën a bëri day waa Guinée Bissau lañ ak Guinée Conakry seeni njaatige daal bu ñu xëyee 6 heures du matin ba ngoon teg leen ci ay place yu baax ay point yu stratégique ci Ndakaaru njaay jël jóob xale yi dama ne la di yelawaan 6 heures du matin ba ngoon nag laa la wax lieutenant colonel Abdou Mbeng day bu gendarmerie waaw nee na xale yi lañ doon dund doomu aadama waru koo dund ay conditions inhumaines ci mbedd mi la ñuy fanaan ci ay carton la ñuy tëdd allahu akbar lieutenant colonel Abdou Mbeng yamu ca dee parce que njiital gendarmerie bi ci tund gi la daal dinay xam le ne teg nañ loxo lu tolloo juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñetti ci ay doomu aadama 873 personnes ca yàlla du yomb de dama ne lay élection locale yi di ñëw day du yomb de ci Macky Sall ak waa këram déedéet ubbil l'observateur bari taw ñaan ca Ndar nee na sama candidature bi ci boppam kon mën a tuma dellu ginnaaw déedéet parce que nag nekkul ne benn doomu aadama woo war a tànnal nit ñi seen maire waaye nit ñi ci boppam kon ñoo war a dogal tànnal seen bopp que ñu bëgg laa la wax dëgg pire évidence seene kaa ne moo taxit Zahra Iyane Thiam day waaw daal dinay xam le ne candidat lay doon ca mairie bu Sicap Liberté ñëf Cheikh Bamba Dièye ci Vox Populi waaw nee na gis nga sama candidature ca mairie bu Ndar Géej gëlé dama ne la farata la parce que nag damaa mënul ni xujju ñu jël Ndar Géej googee def ko ab magasin boo xam ne papa doom yaay benn famille ñoo fay ne ndax lu neex goroba du fi amee tey te du fi amee ëllëg laa la wax tribune yéene kaa ne ndigal li nga xam ne kon jib na ci élection locale yi jóge ci Macky waaw Adama Faye nee na ko monsieur le président man day d'accorduma problème yaa ngay démarré nag problème yaa ngay démarré Adama Faye daal xamal ne président Macky Sall ne ko monsieur le président gis nga nguur gu ëpp day rey ab nguur trop de pouvoir tout le pouvoir te nag danoo nekkul ci ab royaume te gis nga président sa sidit yée tereetu buur ci boppam kon daf cee dawul nga juddu tamit teg ca ginnaaw indépendance nootuñ ñu tubaab bi moomu ñu kon amuñu woon benn jafe-jafe yow yaa waroon a nekk président bi gën ci président yi laa la wax Adama Faye di rek ko Marème Faye jabaru Macky Sall waaw nee na yow président Macky Sall te gis nga sa nguur gu bëri gi la excès de pouvoir bi ak sa comportement wu dictateur mar di tali wala monarque ngay saf buur tiital ne ku nekk nag laa la wax te gis nga moom sa bopp gi la di wàllum liberté gi looloo la may tey ngay fal ku la neex ak ngay folli ku la neex sa liberté googee tamit tey moo la may tey nga jël ay nit yoo xam ne dañoo retraité yàgg na dénk leen ay poste de responsabilité yàgg na Adama Faye ci tribune yéene kaay ne Macky Sall moom sa bopp googee di wàllum liberté waaw moo tax ba ci jamono ji ñu ne mbas mi jafe-jafe wér-gu-yaram gi ñu nekk nii lé ak coono li nga xam ni kon moom la nit ñi di dund nii nga jël ay milliards dem jënd ci roppalaan di avion kër ga yëngu na nag dama ne la kër ga yëngu na Adama Faye day dina ko Marème Faye waaw ci tribune yéene kaay nee na ko monsieur le président nga d'accord ceeg ñàkk ceeg d'accord bu soobee suñu borom man Adama Faye day candidat laay nekk ci mairie bi ci Grand Yoff laa la wax waa Grand Yoff nag ñooy ate wuy sama ndey kër ga yëngu na Direct News gis nga élection locale 2022 yooyu waaw Thiès day xeex dana fa am de xeex moom day am moom parce que maire yi nga xam ne réew mi la ñu ne ak waa AFP ak socialiste yi ak mouvement yi nan lañ leen di def yéeni kaa gi ne waaye est-ce que coalition Benno Bokk Yaakaar bi lée du tas demal ca duwaanu Kaolack tribune yéene kaay nee na am na koo xam ne fipp na de te pale lay liggéey Babacar Lo Ndiaye waaw nee na Kaolack laa juddoo Kaolack laa bokk fii laa dëkk samay ndey ak samay baay ak samay mag ak samay rakk Kaolack loonu dëkk loolu tax na ba man Babacar Lo Ndiaye candidat la ñëw parce que nag dootuñu nangooti benn yoon ñu ñuy indil ay maire parachutage waaw yéene kaa gi ne te Babacar Lo Ndiaye moomee bokk APR tey opposition ba nekk ca Kaolack ñoo boot ca ginnaaw
Le Quotidien yéene kaa ne diggante Mbaye Ndiaye day ak Amadou Ba waaw sellal nañ diggante ba de ña ngi koy defar de Critique yéene kaa ne Khady Diop Sow day waaw moo defar diggante Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye waaw dama ne la Khady Diop Sow moo organisé conférence daal di fay woo Mbaye Ndiaye ak Amadou Ba ak responsable Benno Bokk Yaakaar yu parcelles yooyu yëpp lu leen neex def leen waaye troisième mandat moom du fi amee de Landing Savané day ci Critique yéene kaay waaw nee na xam nga jamonoy moderne gii ñuy dund ay mbirum troisième mandat nañ ko teg ne ñaari mandat dong doy na ci nit personne n'est indispensable Landing Savané ci 24 heures ne bu keneen ñëwee yeggali mëbëti Cheikh Bamba Dièye waaw nee na lii xeeñ nii ak feeñ te Macky wane ko yëpp troisième mandat la rek naan du ma ne waaw du ma ni dee nii wii nii non loolee discours ku dul kilifa la irresponsable sursaane coole am ci diggante maître Abdoulaye Babou day ak procureur bu Diourbel Mamadou Seydou Diao waaw garde des Sceaux Malick Sall gars yi bind nañ ko leetar yéeni kaa ngi ne agence de gestion du patrimoine bâti de l'État day am na problème de secrétaire général ba daal daanaka doomu buur la ab prince la ba mu retraité ak léegi ni lé septembre 2020 mi ngi continuer fayeku 2,500,000 ba léegi ni lé ak ndàmpaayu téléphone ñaar fukki junni yor këram nga yor otom ba léegi ni lé yeeway Samba moom Alassane Seydou Sow réew mi quotidien ne wàllum góor jigéen yi day Macky Sall nee na tànk mi ngi file duñ ko daganal tribune yéene kaa ne gis nga nguur gi waaw dafa bëgg a fàttaloo Sénégalais yi faratay gis nga ay mbirum listu APR yi ngay gisee élection locale yi dossier booy jinne bee ñeng patiti patata loolee yëpp diversion la rek pour fàttaloo nit ñi coowal fichier électoral bi de waaye mënuñu koo fàtte noonu coowal góor jigéen yi nga xam ne kon dañ ne nañ leen ko criminaliser di leen atte comme ku rey ni dañ lay atte waaw waaye itam dossier Ousmane Sonko bi de élection locale yaa ngi ñëw duñ ko leeral mu leer ñu ñuy wax ay ku parti bi tànnul ci APR rek ay dossier booy jinne loo xam ni jëmalewul Sénégalais yi fenn bis buñ yaakaaree ne yii ñuy def nii di dëbb li ñaa di naxe mooy tax nit ñi fàtte farate juum nañ parce que pétrole bi moom kenn mënu koo fàtte suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat tam dañ koy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal dox sa dox nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si application Sénégal 7 indil na leen ko waaw Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone sa smartphone sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono xeetu xibaar bu mu mën a doon nag politique tàggat yaram xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag àndal ak Sénégal 7 muy application booy télécharger rek presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement